metini ñogi ñuy sétan jaar kilifa gi xamne mo ñu dekk su micro bi muy suñu mbokum talibé ñuy liggéey ci li ku ñu xam xamé ñu ci Touba Almagne TV bo yalla fa dogal tay ji ñu defek suñu jeewrine suñu yaay di suñu jeewrine ki nga gis ni moy soxna Fatma da fal lamp mam jaar tin ko xamanteni Serigne Touba ci jëmbam dafa tan ñukoy liggéel mom Serigne bi japp nañu ne ci ñi nga xamanteni da ko tan ci ñukoy liggéel xamé waxina ci ay beuyt yu bari ne yalla na nga ma defal ay leer ak njabot yo xamanteni seen yité yépp du xey ci du limi doon moy dañuy xey ci dima liggéel mom mi japp nañ ci jëm yoy la bok ndax ku na xamna digënté mak Serigne Moustapha Bassirou ku dem proxan ci ba proxan di proxan ci metti ba ku fa mësa dem dégg nga soxna Fatima da fa lamp mam jaara mu jëfël soxna mam jaara jëf ju yaatu jo xamanteni fi ci réew mi ak bitim réew foy xépp sa beut tay ji fu daaira mam jaara nek ah ñu ngi koy sante Serigne Touba diko sante mam jaara waye mom mi di loxam gennu ci kon fa leeram ñu ngi lay ñaanal sa borom buddel sa fan wéral sa jër melni fekk nañ la ci bis bu mag moy bis bi nga xamanteni moy ci le Serigne Touba wacce won deram bi baña fat waxtu boromam taxon mu wacc fi ci bir geej gi waye tam ma ngi profiter occasion bi di ziaré sang ba Cheikh Mohamedou Moundakhar sa soppé ba diko ñaanal sa borom buddel fanam te wéral jërëm yow sa digënde Serigne Moundakhar khilafa gi bolé wu len khilafa gi bolé wu ak Serigne Moundakha sa Moundakha sa wajur la waye tam sa Serigne la te yan kaddu nga ñuy mëna jëmele ci bis bu mag bi nga xamanteni fi lañu dajé sonu Fatima tan yalla tass ci barke Serigne Cheikh Diamou Fall Serigne Moustapha Bassirou yalla yalla yok ay leram te tass ci barke waye kiñ doon xaar ñew na borom 300% borom jaarim borom Touba borom Proha yalla fi yag lool te and ak wër wa Serigne Seydou la ñongi ñu talal ñu micro ñaayan TV ak Sen Pro TV Sen Pro TV waaw ko ñoom ñi ngi leen ñaanal lepp lo xamé ni rek ñu ko bëgg liggéey Serigne Touba ñom ci wéssé ndjot dama lima fassiyéné wax ngeen mako ngeen laaj mako mu fassiyéné ko tontu yalla doon lu neex talibé yépp Serigne Seydou nak yow présentation bi nga def da lay wax ni liggéey bi ñoko bok ndax ko xamé ni nga ko gisé ni nek ci média bi ay bu ko xam jotté da ngay bayyi lepp la xassay yaang ci wañ bi yaang ci sécurité yaang ci defal café gi and ko sa jëwriñ aba ak soxna ñu gey tit kon nañ lay ñaanal yewit di nga bëgg liggéey Serigne Touba ak soxna Diara ak Mame Cheikh Ibrahima Fall dal nga ci amul wéx sa jot bis bi xana ni la day dagno dundé tay bis bi no dundé bis bi bis bi nak nima ko dundé moy xol bu sét dama xol dafa sét tay ndax tay bis bi Cheikh Moustapha dafa def jëfi mat dafa yëkëti jigen na Cheikh Modou Bamba Khalim da soor yëkëte woon jigen jaay da ko soxna jaar nako yëneent bi sallallahu alayhi wasallam defé won soxna Khadija waaw kon tay ji bu Cheikh Moustapha mu Serigne Bassirou yëkëte soxna jital ko kon liggéey bi day liggéey soxna jaar ndax xam ngeen fi ci Dakar ci kasso bu xat ba soxna jaar mo fekkol Cheikh Modou Bamba da ko jogal liggéey suñu borom gërna ba nga ñëwé dunya da nga ni alhamdulillahi rabbil alamin dina liggéey suñu borom kenn musul liggéey kon bu jogé ba jël ciëss jox ko soxna so xamé ni li du mérite du chance mérite la ci mom ndax soxna so do xuma dafa wo daayira yépp la xassayu effacé wu nek ci bi liggéey bi ya xaw su dut Serigne Touba Khadim nga so kon liggéey bi nga xamné tay ji am nako lolu ciir la bu ko soxna jaara jox waye mu am benen ciirit muy ciiru Mam Cheikh Ibrahima Fall ndax bu mëna def ju liggéey ji té du ci jox ciir Mam Cheikh Ibrahima Fall lu tax mu am xel le vin bu nek muy sante Mam Cheikh Ibrahima Fall ci gital Serigne Saliou Fall koku dafa am titre Mam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaari ciir ak benen ciir bi moy bis bi tay ju liggéey ji ndax Cheikh Modou Bamba Khadim nga so jullul won ci geej ji tay ji ah tay li tay dim ko am
mu jël nak mon ko ciirul fenen nak waw waye da ko ciirul bi liggeej ci muy benen ciir go xamene micro camera jël wa muy ciir go xamene Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Sow moko ko jëlal kon soxna Sodou Khouma amna ñetti ciir amna ciir soxna Diar amna ciir Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Sow amna ciir Mame Cheikh Ibrahima Sa Yalla na yag te sax amin ya rab ñu yag ko fe fek suñ xol set na buy ci mom suñ xol set na ci Seigne Youssouf da Seigne Youssouf kep kuy tay jeune ci taxiya ibou taxiya tay war nga dekk ay cadeau tay ñaaxat na julit yi ñaaxat na talibey kon Seigne Youssouf and bi nga xamne an nako Seigne soxna Sodou Khouma yalla na and bi sax te ya amin ya rab waye suñu kilifa yi nga xamne soñ nañ ci soxna yi soñ ci ñoom ñep yalla nañ yag jité amin ya rab bakke balla isa ko ñu ngi ñaan kep ku fi tew di Seigne Fallou mi nga xamne mo jité won mbacke mbacke yep di Seigne Mbacke yu fay ah ñi ñep ñi ngi leen ñaanal yalla defal leen ndam ci liggéey mi liggéey Seigne Touba waye ñi nga xamne ni yene jël sen micro di jël sen transport di jël seeni xalé di and ak ñom di fanane di yenn ci liggéey Seigne Touba di ko yaatal yalla Seigne Touba yaatal seeni bi am bëkk waaw jaayaan ak SN Pro ci kaw ci kanam rek SN Pro mom day dem télé soxna jaaratu la ma mariam soxna jaar ginaaw feeyal mbek ci ci liggéey ji soxna jaar amna yeneen yo xamni ngi koy yëngu jaar na tamit yalla la message waaw wa soxna jaara mom day aduna ndax soxna jaara bu won mom Seigne Touba du am ci kum jaar Seigne Touba mbiri suñu borom la yéré di wut fu mu jaar ba tay boba soxna ci la doon xaar muy soxna jaar mu meuna jaar ci mom ñu meuna jaar ñu ci suñu borom ba fu moy jaar yatu la kep ku soxna nak war nga roy soxna jaar ci jikko bi jikko yi nak moy soxna so nek ci aduna war nga xamni da nga wara defalat sa kër nga ko wara ñëkke ni sa njabot jaay la ko sa borom kër waye nak da wara sax da wara yaatu waaw dal tax na ngay am jeriñ ji di tax nit ñi nga man leen wax ñu deg lu tax nga mëna jëf yalla mëna nangu bo nekké ci biir kër bu am loy bëgg bu am loy bañ lu sa borom kër bëgg nga bëgg ko lu bañ nga bañ ko ko defé bu sax njabon magé han mëna jeriñ askan wi mu nekk da lo jigen moko mëna liggé waaw jeunesse bi nak ñoomit ñi ngi leen leen ñu wax rek moy nañ xol ci doxinu ibu taxé wax nañ ko dé néna leen fu ngeen nekk légui di jang ci leena wala ngeen xol jeune xassidé Seigne Touba da xassidé Seigne Touba lepp nga ci mom science bi ñi wax ni yépp lepp nga ci biir xassidé yi lo ci bëgg mi ngi ci kon nañ jël def xassidé yi mu doon seen andando waaw mu liggey liggey bu reyni bi ko ñu jigeen ñi tay ji li ñu am tay duñ ko am parce que neena kep ko am indépendance tay ji ba ci présidente han yi ngay dégg yépp ci aduna liggey soxna jaaral mom mo sigil mo liggey lo xamé ci suñu borom ba dekkale ak suñu borom ba tay ji suñu borom mëna jox ci soxna ak fu mënte nek waaw kon ñepp dañ koy santé waat soxna jaatu la ma mariam ko jërëjëf waaw Seigne Mbacke jërëjëf ñaari Seigne Mbacke yépp waa ñu ngi leen di ziaré Seigne Touba ba Sibou Fall ak wone Mame Diarra Sel jërëjëf Seigne Seydou ci dem mom daa bëgg lu bakkal tout rek waaw tank rek présenté présenté ñu doon wax assalamualaikum assalamualaikum mbokki talibé ñu ngi leen di ziar baax ci bisu tedd bi nga xamanteni moy bisu fatlikou jullik Cheikhul Khadim ci kaw geejgi bu bisu mara fatlikou mi 27 septembre amé won ci atum 1895 lu jitu lolu sëriñ bi xeyé mbacké bari yendo djéwal jaar fim jaar jaar koki ba Louga mu ñew yendo fa le 12 septembre le 12 ki
encore waaw le 12 ki le 12 août ginaa bi bam fa yendo mu bayiko fofa yek ci saxar dem dar nek fa ba wéru août wi jeex ba ci wéru ko topat tabarakallah muy wéru septembre dal manam wéru janvier bi wéru safar bi moy di ci safar la départé fofa ci mbacke bari ama gese sen 1313 jaar fi mu jaar ba dem ndar nima ko waxe legi nekko ab dir bu mu fa jige mu yaa ñewu dakar mu ñewé dakar ab alhamis la da fekkon mako mu wor avant timis di jot ñu woluko diko biñ ko wolo ngir diko biñ ko wolo ci ñu jital ko ndek boba ñoo ko wajal ci ben neeg bu xat bo xamni bu xesaw bu am ay tartare yo xamni manam lool lepp ñoo ci jublu ngir manam natu serign bi bobé la jital tankam ba tabarakallah ak la ko ca fekk yoy yep way mu ñeukenté daldi jitala benen tank bi fofé nak amna fa ñaari guddé lekul nanu ci lool leer borom koko nenul kon nak fofé bimu fa nekké ak la ko fa fekk yoy yep taxon na serign bi leleg muy fatlikou na iza zakatu zalikal mabita wa zalikal amira wa tasbita tar ila jihati bil armahi nafsi walakin sab'anil mahi da mo fatlikou ñetti gudi dakar demay sama xel day nek ci jël jihad demay sama xel day nek ci jël nganaay ngir jihad ak noni way yent ali sar salam mo nama ahmadu jeruko fofé bam fa nek ab dir nak lañ ko genn wat jaarale ko fiñ ko jaarale ba nimuy demé ci julli geegi ba nimuy demé jaarale ko ci geegi mi 21 septembre ko bis ni tay yalla dawal ñu ni tisbar ñu ni takusan la wa li ci manam xar bax la ndax waxtu bi mu joté serigne bi yeglu na ni waxtu jonne way melna ni ñim andalon ñoko mayul ci manam mu mëna joxe farta wi wa bi mu démé ab dir nak la ko la xamni manam bakkanam manam walu ko gënal ma ngi faat waxtu sun borom bobé la daldi wacci daldi fekk ci der bi Kateru Jayan TV ak SN Pro yeen ñi nga xamni yeena andon ak ñun tay julli geej gi ma sha Allah ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim suñu borom dimbali bañ agalé ko ci alhamdullahi rabbil alamin ñi nga ñaan suñu borom may ñu téyé ko ay atti at yu bare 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 de lepp lo xamni ni nak liggéey nañ ci suñu borom jox ci ñu kawé ñox suñu ndort ma sha Allah di gëreum soxna lampu mam jara ci taxaway bi rafet na amna solo waye di gëreum képp ko xamni ni rek tay dekk nañ la ci micro di jéglu bu baaxa baax nak ci ñi nga xamni ni ñi ngi dégg suñu cadeau té amana ma namu xawa safano ñi nga jaajeufal suñu cameraman yi bu baaxa baaxa baax ñom it seen taxaway rafet na cheikh mbake ak serigne tala sall ma sha Allah ñom ñepp dal kenn ku ci nekk ñi nga am mbékté ak contante ci yow di jaajeufal tamit bu baaxa baax serigne makhari sar mi nga xamni mo ñu dalal ma sha Allah di suñu mbokk di suñu doomu bay di suñu xarit suñu wëlëré di leen jox dajé di dig dajé insha Allah rabbi dewen fi nga xamni ni moy beurebu julli geegi di yof ma sha Allah kon bu dewe nak jam assalamu alaykum wa rahmatullah jere ngeen def télé bi wo Jayan TV télé bi fi nek askan wi Jayan TV télé bi ne ngok yeen Jayan TV Jayan TV Jayan TV Jayan TV abonnel gaaw ci sen youtube bu mag bi laaj ma ban la Jayan TV télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mu ci ayib mané ku yokul ku nek ya wañi abonnel talal cloche bi soko defé rek aduna bi ngay jakar lool man dal abonné na bu yagg ci Jayan TV télé bi woor Jayan TV télé bi lèr Jayan TV télé bi fi nekkal askan wi mané bu la dara law abonnel talal cloche bi ak fi jamono tollu bu nang moko dess ginaaw abonnel ci Jayan TV chaîne youtube bi saf ñe mané abonné na la la cloche bi jakarlok aduna mané di dugg ci youtube bi ta abonné wulo Jayan TV way sumbi bu amul sukar la way kep ku la ni neex na rek du sa way ak sen télévision Jayan TV rek légui sama quartier moy sama capital